salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ni seetaan ñëw ni nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen comme nun ko baaxee def rek chaque instant ñu ànd ak yéen ci information yi wala boog ñu ànd ak yéen ci ay leeral tey nag xam ngeen ne ñu ñëw ci loo xam ne si àdduna bépp ñu ngi koy gis muy lu ñaaw loo xam ne ñëpp it ñaawlu nañ ko muy loo xam ne ku ñuy wax Aboubacar Traoré di am malien am 28 ans moo ko def ci aéroport Malpensa la 20 août bi passé di lu ñaaw it ñëpp di ko ñaawlu. waaye it mel na ni Aboubacar Traoré mi jëkk koo def tey te it jëkkute def lu ñaaw nii tey ji ndax le 16 août ñëw na ci aéroport Malpensa doon dem Dubaï ñu xool ko ne ko ñu xool ak ay document ne ko sa passeport bi nga yor passeport false la moom it ñu daal di jël passeport bi nangu passeport bi tey ko xam naa nag ñu xool diggante bi ñu xool gis sa passeport bi xamuñu lu tax ñu delloo ko passeport am waaye téye woon passeport am le 16 le 19 août Milan def nañ benn dénoncé wane ne Aboubacar Traoré mi dafa amoon foo xam ne dafa faa dem doon toj ay négoce yi jàmbur maanaam ay bitiki jàmbur mu ko doon toj le 19 bi la 20 bi mu xëy ñëw aéroport di dem kenn xamul nag maanaam ndax da doon daw di dem seen dëkk ndax loolu mu def lu ñaaw loolu ñu koy wër wala boog sax kenn xamul daal lu tax mu dem seen dëkk waaye bi nga xamee ni ñëw na ñu wax ne dafa xaw a naaje ñëw wala boog dafa xaw a yéex a ñëw bu ñëwee mu fekk fi ay rang ay nit ñu bari ñoo xam ne rang bi te it moom li desoon ci volam pour mu dem bariwul loolu metti ko it mu daal di defat jëf ju ñaaw ji waaye dañ ci bàyyi xel rek mooy que ne maanaam comme ni ko ñu bari waxee ne maanaam kenn rek du def ñu accuser ko am réewam ndax kenn rek du def lu ñaaw ñu ne waa réew mépp noonu la wala benn xeet def rek ñu ne xeet yépp noonu la lu mel déedéet kenn ku nekk ak na la sunu borom bindee moom it xam ngeen ne ci fi mu jaar nii yépp mel na ne it waa kii bi am nañ ci pas de responsable ndax diggante le 16 ak le 20 mu def fii yépp ñu bàyyi ko muy wër wala ñu bàyyi ko boog ci livre boppam ñu mel na ne def nañ ci ay tool yoo xam ne ci ñoom la am waaye ñu ci wax nag ñu ci bàyyiwaat xel bu baax a baax ndax dañoo dégg ay wax yu bari yoo xam ne si am na ci ñii naan yóbbu nañ ko réewam ñii naan def nañ ko ñii naan def nañ ko ñii naan def ni waaye ba léegi mi ngi ci loxoy buur yoo xam ne si ba léegi ñu war ko juger ba léegi juger guñ ko ci lenn loo xam ne si maanaam lan moo tax mu def jëf ji ndax nit ñi kenn xamul lu tax mu def jëf ji dañoo xalaat rek ne maanaam loolu moo ko metti wala kii maanaam perte de volam wala rek bu sax mu nar a ñàkk biir moo ko naqari waaye ba léegi it kenn amul ci lu leer ndax mi ngi ci loxol yoon incha allah lépp luñ ci xam rek dañ leen ko wax waaye boobu it ñuy andiwaat comme ni ñu ko daan andee rek toujours ci vidéo yu bari yoo xam ne si dañ ci wax ne nit ki maanaam bu nekkee ci réewum jàmbur am na nu mu fa war a nekke parce que fi mu toll benn sénégalais bu def lu rafet fii maanaam sénégal yëpp la ñu wax waaye benn sénégalais bu fi def lu ñaawit sénégal yëpp la ñu wax kon nañ ci waat bàyyiwaat xel bu baax a baax xam ne àdduna bi fépp a yem maanaam kenn du maanaam fajal sa bopp ndax kenn ku nekk réew moo dem am na droit am na loi bu fa am boo xam ne maanaam bala ngaa fajal sa bopp war ngaa jaar foofu ñu xool ba xam ndax yow li nga wax maanaam danañ ci ànd ak yow wala duñ ci ànd ak yow mais boo fajee sa bopp rek maanaam da nga def lu ëpp wala nga def loo bëggul woon def wala sax nga def loo xam ne si da nga lor ñoo xam ne si ñoom seen yoon nekku ci ndax xam ngeen ne jour la 20 bi am na ñu lor ñoo xam ne ñoo waroon a départ am na ñu lor ñoo xam ne si maanaam perdre na seen billet ci yu mel noonu yoo xam ne seen yoon nekku ci kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam naa incha allah lépp luñ ci xamaat rek wala luñ ci jëlewaat incha allah leen ko andiwaatal fii jërë ngeen jëf ñoo ngi ziar ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah